asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waa daara ji maa ngi leen nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd bu baax wi ñu dugg muy weeru safar yaakaar naa tey la benn fan ñu di leen ndokkeel it ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar di bis boo xam ne yàlla mane woon na ci gan kenn ci gaayam ci ay jàmbaari taw lislaam muy Seexul Xadim mu tàmbali woon ci liggéey bu rëy liggéey ba lépp sotti ci ndimbalu suñu borom ak jàppandoo ak yërmandeem liggéey ba doon ab génn ak tukki boo xam ne def na juróom-ñaari at ak ëpp si lëf yàlla ubbil ko ci nag mu waxal boppam ne ci biir géej ci tukki bi ci la ko suñu borom mottalelee imaanam ak islaam ak ihsaan muy kamaalul imaan ak kamaalul islaam kamaalul ihsaan nee na yooyu ci biir tukki bi ci la ko dikkale lu bari ci lu mu doon xeex ak seytaane bànneex ak bakkan ak àdduna nee na ci tukki bi la ko suñu borom maye ndam lu bari lu bëggoon nit ci ay maqaam ak ay daraja ci diggante ak borom ci tukki bi la ko suñu borom ci réew tax nag mu digle ñuy fàttaliku bis boobu nga xam ne ci la doon génn muy lu noo xarat yow ba sabti taamina asar li xidmatil muxtaari fi chahri safar wane ne liggéey gi mu doon liggéey bi yonte wax nam yàllaa ngi ko dogal mu génn jëm ca liggéey ba ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar soññi nag ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom pas-pas def ko muy seen jiit di seen jëwriñ ñu di ko ci sant la yàlla subhanahu wa taala di ko ci delloo di ko di fàttaliku bis wax te loolu nag du hasard ci lislaam nit yàgg naa fàttaliku bis boo xam ne suñu borom daf ko cee cëreeloon ndax alxuraan waxoon naa Muusaa ba nag wa zakkirhum bi ayyaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabarin shakur nit ki fan yi nga xam ne suñu borom dafa ko cee mane gan lool yàlla na mu koy fàttaliku fan yoo xam ni lëng da ci am suñu borom feeñal mbugal yàlla na mu koy fàttaliku ndax fàttaliku fan yi suñu borom mbugaloon aw nit dana tax mu man di moytu fàttaliku fan yi suñu borom teraloon aw nit it dana tax mu man di gën di topp moo tax alxuraan di wax ba tàyyi afalam yasiiru fil ardi fayanzuru kayfa kaana aaqibatul mukazzibina gi mel noonu nit ki daal bëgg nañ mooy seet ñi yàlla mas a mane gan la taxul mane leen ko dana tax mu man di toppatu di ca tàyyi loolu rek moo di fàttali waaye du lay am boobaa nag kon lay te yàlla moo ñu di ko delloo ci cosaan la di ko dundal moytu ci ay caaxaan moytu ci it ak neen moytu ci lu dut noona moytu ci ëppal gi ndax dañuy wax ne at ifraatu wa tafrit benn bi ci njiglaay ab jullit ëppal ak yéesal mbir da nga ko yemale fu mu war a yem rek wax nañ ne seytaane ëppal ci la ko suñu borom subhanahu wa taala dàkkoo ci géej gi ci këru yërmandeem ndax xëy na dafa ëppal fi taqdis wane ne suñu borom yow rek laay jaamu du ma jaamu waaw ni ko du ma si jootal aadama ëppal nga yóbbee na ko mooy ndigal lu yàlla koy bu fekkee jàmbaar ku mel ne sëriñ bi fi mu tolloon ci diine bu ëndeelu mel nii la yàlla kon mooy di xeeñ ci waxtu nekk rek mboor ma di xeeñ ci mboor ma te moytu ci ak neen moytu ci ay caaxaan moytu ci yenn yu bare bari daal ci xew rawat na ci yigéey seen rek wàccaay yeeg yëpp daal wàccaay yi daal dama jàpp ne mooy na mag ña xamoon da nga ñun ñii lu suñu at gàtt-gàtt xam nañ ko ci suñuy waajur xam ko ci kilifa yi jàngal alxuraan bu nee benn fan teru na ñu tàmbali di jàng du ay kaamil di ko def haddiyee sëriñ bi tuyaaba ja di ci yéene jàmm ci réew mi di ci delloo njukkal suñu borom subhanahu wa taala ba ci am nay daara yoo xam ne ñu ngi ko saxal ba ne gën ñun suñu daara tàmbul nañ tey li set danañ jàng ñetti kaamil bu goon wàcc ci suba gi bu wàcc ci bëccëg bu wàcc ci ngoon bi yooyu daal xamoon nañ ko ci waajal ko ak di yeesalaat say barab say kër ak naatalaat rafetalaat yooyu daal nañ ko def mais fàttali am na kii bu daa wax ne wa jàmmi lan duur yaa xinda Tuuba xaw ma lan wa ay duur asa Tuuba mu ko xeeti woon mais bu yow suñ bee ko wax taaralaat ak yaatalaat ak yeesalaat ngir bu gan ñi di ko mën a am fuñ dal waaye mbuux yeeg xumbaxloo yeeg dajaloo yu amul njariñ yeeg di pasare alal yeeg dégg nga dogale nit ñi di ñaan yalwaan lu jëm ci safar saak ka fekk safar nangam ak nangam bi wax dëgg yàlla daal yaakaar naa du noonu de yaakaar naa wàccaay ba dëgg daal mooy di yokk a teewluwaat jëmmi sëriñ bi rek ci ak bëggam ak ci ay ndigalam te yëpp dëppoo ndigal suñu borom ci ay teram yëpp dëppoo tere yonent bi alayhi salaam def ko roy waaye dara la ko sam xel ci xam ne bi bu mag li dégg ma boo xam ne kat sa jàmbaar ci misaal tey misaal mooy sa mbër nga ngemboon mu dem wuti ndam di ko indi ndam nga di ko fàttaliku ci mbégte di ca sant ña la ca jàppale ba combat bu mën a jàll ci jàmm
kon daal yeesalaat xol yeeg yooyu daal yaakaar naa dañ koy waajal waaye xumbaxloo yeeg mbuux yeeg yooyu rawat na ñoo xam dañuy dajal lañ am lépp ñu taal ko ci ay café ak solo ko ay tiset ak ay def yëf nangam mu jeex tàkk bu baa ngay xool yi ba ëpp naa def lu ko waaye di waajal daal mooy di jàng alxuraan di ko ci ñaanal moom sëriñ bi di ñaan jàmm ci réew mi di sant suñu borom subhanahu wa taala di xiirtal nit ñi ci lu baax lu mel di ci def ay conférence sax mën naa nekk du ñu def conférence jël benn thème mbooloo daja nga yee leen rawat na thème yi jëm ci ni ñu war a dundee bi si mel ni ak yu mel noonu daal waaye am maa dajaloo yeeg baas yeeg xumbaxloo yi wax dëgg yàlla jàpp naa ne man am na ci yoo xam ne mën naa ñàkk sax ca bis ba waxuma daal bu ñu jugee bis ba foofu yàlla ñu ci yàlla yu boog jàmm te lépp luñ ci def suñu borom defal ñu mu doon tuyaabay kese dara bañ cee neen barke alquran